sang yu nekk ci mbaar mi yëpp sang yu góor yeeg jigéen yeeg sang yu mag yeeg yu ndaw yeeg di ndokkeel waa Mérina bizaat di ndokkeel faydat Cheikh Ibrahima ci doomam yu tedd yi nga xam ne ñu ngi taxawu seen mbooti baay ñu ngi taxawal seen secret baay ñu ngi taxawal seen dono bi nga xam ne dono bu tedd la te bu tasaaroo fii ci Sénégal mu ngi tasaaroo ci loxo Cheikh Hassan Deme bu fekkee dégg naa Dramé ci waxam keroog mu tëralee ko noonu te def naa itam noonu la demee waaye arab dañoo wax ne ida xadara al maau batula tayammum ida xadara al maau batula tayammum xanaa nettali leen loo xam ne daf ma dal tey te kéemtaan la pour man dama toog fàttaliku benn bayti baay fàtte ko complètement seet fàtte ko xaw ma fu ma koy gisee ma àbb diiwaan pour seet ko si di ubbi diiwaan bi këyit par këyit ba mu jeex gisuma ko ci subaar a ngi jot may julli ma ne bu ma jullee ba pare téléphoné la men laaj ko parce que mus nañ cee waxtaan ca Kaahira xëy na mu fàttali ko bayti boobu waaye ba ma koy laaj bi ma koy laajee bayti bi ci boppam laa fàtte alors ma jàpp julli bi ma sujjootee rek bayti bi wàcc ci sama bopp bi wallahi alazim fa ma arafa al ayaamu rabi wala dara sumatiya mundu sakantu ahmada qatina nga fekk loolu Lamine dina leen ko tojal parce que sirrul katmiya mi ngi ci bayti boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.